nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek nouvelle bi nga xamante ne rek mu ngi waajee xeeñ neex waaye dina neex lool farandooru kii di Bassirou Diomaye Faye bu fekkee ne rek fas yéene nañ koo bàyyi nag mu daal di génn ca kaso bi nga xamante ne rek nekkoon nañ fa bu ñu voté nag lii di loi d'amnistie bi nga xamante ne rek dinañu ko càmbar ni ki suba ci àllarba ji nag foofa ca assemblée nationale bu fekkee majorité député yi nag daal dinañ koy voté boobule loi nag bés bu jàllee rek kii di Bassirou Diomaye Faye nag dina mën a génn ca prison ba mu nekk ndax nag la ñu koy toppee jamono ji mooy chef d'accusation ginnaaw bu ñu ko jàppee waaye nag la infraction ak li nga xamante ne rek moom mooy am ak relation li nga xamante ne rek moom mooy loi ci manifestation yi nga xamante ne rek jàll na ak déclaration yi nga xamante ne doon nañ ko def ci événement politique yu jàll ki xamle mbir mënu mel du kenn rek ku dul maître Abdoulaye Tine moom nag la mu daal di xamle moo di ne boobulee projet de loi bu fekkee ne jàll na rek foofa ca assemblée nationale dinañu ko caytu nag ni ki suba kii di Bassirou Diomaye Faye kon dina mën a am nag ab liberté ba tey rek jamono ji laaj bi samp jamono ji mooy lan la ñuy profité pour def lii di amnistie mu nekk interrogation boo xamante ne rek député bi ak candidat bi di wuyee ci turu Thierno Alassane Sall daal dina koy yëkkati moom nag nee na boobule loi voté wu ko tey voté wu ko ëllëg foofa ca assemblée nationale ndax gouvernement moom moo ko fa daal di indi ba tey rek leneen li nga xamante ne rek daal dina koy xamle ci ab communiqué mu fësal ko niki altine nee na nag naka rek la ñuy jëlee ab initiative ba noppi tënku ci pouvoir exécutif bi nga xamante ne rek moom ancien premier ministre bi di Aminata Touré gis na rek lii di jéggal moom njaboot gi faatule ñoom ñoo ko moom waaye nekkul état bu Sénégal moom mooy jël lii di ab dogal ak jéggale ba tey bu ñu jugee ko foofu nag dañuy wax naqar ak tiis bi nga xamante ne rek daloon na jeune patriote du Sénégal yu nekk ca Grand Yoff ki nga xamante ne rek moom mooy Laxana Diaw jamono ji lii di ab néewam daal di nañ koy gis niki tey jii foofu ca place bu Bakaaw ca diwaan bu Gambie moom nag dafa demoon nekk fa ab daw làqu niki août 2023 ñu ngi ko doon ñaanal yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana keneen ki nga xamante ne rek ñoom ñoo defaat nag boobulee communiqué du ñenn rek lu jeunesse patriote du Sénégal yu dippee leen JPS nañ nag niwu seen frère bi di wuyee ci turu Laxana Diaw nekkoon membre nag ci boobulee bërëb daal dinañu gis ab néewam niki tey jii ca Bakaaw ginnaaw bu mu demee rek nekk ab daw làqu ndax nag dañ ko doon toppee percussion ak ñenn ci membre Pastef yi moom ci jëmee boppam rek ñu nee nañ nekki 30 décembre 2023 la génnoon àdduna waaye nag jot nañoo gis niki tey jii ab néewam ñu ngay ñaanal yàlla yërëm ko te xaral ko aljana jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal.